salaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission Femme fii ak feneen petit pois carotte la ngeen indil tey gis ngeen am nañ suñu 1 kilo viande def looy def xorom dañ koy tëj bàyyi mu ñor ñu ñëw foofu am suñuy légumes poivron jaune rouge tomate fraîche soble ak oignon vert dañ koy ñëw dagate bàyyi ko noonu ñu ñëw suñu ndawal togg na 1 heure de temps ñi am cocotte dañ ko ciy dugal 20 minutes kese le tour est joué yàpp bi tendre à souhait bu ko defee ñëw jël suñu légumes yëpp dagate ko gis ngeen ko biñ ko ciy def ndox bi jeexul. C'est important ndox bi bañ a jeex bu ko defee damay sotti légumes def tuuti huile d'olive daal di tëj bàyyi mu ñor gis nga ci instant bi nag laay commencé di mijoter légumes yi ak ndawal bi voilà bu ma ko mijoter gis nga ba légumes yi commencé di tendre du ma ci yem damay dem ba légumes yi compoté voilà mais mën naa ci def ni nokkos bi gis ngeen ko noonu nga laal ci benn kuddu nokkos bu fatt rek bàyyi ko moom ak ndawal beeg légumes yi ñu compoté voilà gis ngeen ko noonu muy dem di ñëw di yëngal doo fa sori saa yoo tëjee ba sa xel dem ci rek da ngay ñëw yëngal voilà comme ça togg bu dal lañ koy togg c'est important gis nga ko noonu voilà ñu bàyyi suñu légumes di compoter ak suñu ndawal ñuy dem di ñëw di yëngal bu ko defee bu ñu demee ba mu compoter à souhait lu ñuy def tout simplement muy jël suñu petit pois ak suñuy carotte sotti ci man sachet bii laa amoon tey mais sinon damay jël carotte normal jël petit pois surgelé toggee ko mais gis nga lii laa amoon tey ma def ko ci daal di ciy tëmbal samay pomme de terre ndawal bi mu ñoree ndox bi dafa bëri woon donc dama ko xaajoon teg de côté ndoxu ndawal boobu ma ko doon muusalee moom laa ci dolli daal di ñëw tëj gis nga ko bàyyi mu continuer di tuqi liñ naan mi ngi màjji bàyyi ko muy màjji voilà bu ko defee ma daal def tuuti miel duma ci ma laal moutarde daal di ciy def tuuti vinaigre moo nekk noonu laal ci tuuti vinaigre balsamique voilà li ma dama ko séparé def tuuti bu nekk voilà parce que balsamique bi tam da ci am solo sàppali xorom si lépp normal ma daal di teg nag bàyyi ko gis nga ko noonu muy mijoter di mijoter gis nga ko noonu fekk wàññi naa gaz bi instant bii nii voilà gis ngeen suñu petit pois au fait petit pois bi du wow dafay am jus juteux gorgé de goût parce que kenn rossiwu ko kenn kiiwu ko dañ ko ñulu teg ko togg bu dala mais le goût de ça je ne vous raconte pas trop bon ndawal bi ñor à souhait petit pois yi gis ngeen ko ni ñor comme il faut carottes yi pomme de terre yi tuuti ye neex la def bay bëgg dee jëlal ma li ma daal di leen koy servir jëlal mën ngeen ko sax ragu de petit pois gis ngeen ko nii mi ngi noonu ñu daal di leen koy ñamal mënul ñàkk ndawal boobu tàng ma xëcc beneen gis nga pour wan leen nu mu tàndaxee mais à souhait mais petit pois bi nga koy lekk c'est pas sec bëriwul dëwlin am na ay légumes mais c'est une délice neex voilà lii lañ leen indiloon tey bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci